sëriñ bi waxul lu neex waaye na def boo ëllëgee maa lay garanti waxul loolu. lu neex waaye na def sëñ Tuubaa wax ko de. am na ku ko mos a jox àddiya sëñ Tuubaa delloo ko ba mu ko wanee ginnaaw ba dem sëñ bi ni kii seytaane da ko mos a yàqal te da koo jaarale ci jigéen moo tax ma delloo ko àddiya. am na ñu ko mos a bayal daan bay toolub àllarba suñ musaana ñor bu net bi ñëwee ñu bay ko bu ñoree ñu dajale jaay ko dajale àddee ja dem andi ko sëñ Tuubaa ci biir nawet bi nag am jamono benn pël dugg fa akuk juróom ñu jàpp jur ga fay ko am ruu ñetti dërëm ba tool ba ñoree ñu jaay ko jël ñetti dërëm yooyu boole ko àddee ja lépp njaay ma ak xaalis ba andi ko sëñ Tuubaa sëñ bi foo ko mosaan fekk am na bant bu daan nekk ci wetam daawul laal xaalis ba ñu ko woon nag waaye daawu ko laal dafa bokkoon ci yim jaayante woon sëñ Tuubaa du bañ lu dagan ba ñu woon xaalis waaye da koo jaay ni mu meloon du gestu du wicc ay loxoom du lekk bare gi noonu la jaayante woon bañ a lal xaalis waaye du taxul woon nag mu bañ ko nag biñ sottee alal xaalis alal addi yi ci kanamam mu jël bant ba di jeex nii di jeex loolu ku min sëñ Saliou xam nga li ma wax di jeex ba mu yàgg mu xëcc nii benn dërëm ñoddi ba ci wetu càmmoñam di jeexaat ak bant bi ñoddiwaat benn ba ci wetu càmmoñam defaat ba ñett dërëm ba génn ñett dërëm daan ni lii bokkul ci addi yi ji dem leen delloo ko pël ba leen ruuraloon moo tax ba mu ko nee addiye mu ni tamu lew addiye bu lewul doom benn tuyaaba lépp looy fàggu di ko liggéey na nga fexe nga xool àq yàlla ca loola ba mu sell nga door ko jox sëñ Tuubaa la ngay jox sëñ Tuubaa bu sellul doo ci am dara ñàkk nga sa xaalis perte nga maanaam 10 ak les sa xom na ko gaa yi waxee moom perte nga doo am dara yomal xiyaam li ma lay wax ni la bi mu nekkee Daaru Salaam Maam Mor Jaara magam ju baax ja daana jóge Daaru Salaam ñëw di yendu ci Sëriñ Tuubaa daana jóge Mbàkke Bawol di yendu Sëriñ Tuubaa Daaru Salaam ay jamono bu fu musaa nekk ba ngoon jot sëñ bi da koy boole ak ay taalibe toppatoo lu mel ne café ak suukar ak wargaag yooyu yëpp ñu gunge ko ba mu àggaat taalibe yi dëpp benn bis nag mu toog ak Sëriñ Tuubaa sëriñ bi ne ko Maam Mor mu ne ko Mbàkke mu ne ko lan nga xam ci liggéeyal ku baax mun ko am na wenn wëlli wu ñuy wax Cheikh Ahmad nee na ku ma liggéeyal benn bis danaa la fàggul tuyaabay juróom-ñaar fukki wëlli yu yàlla nangu seen dund mu ne ko ak kan mu ne ko am na keneen ko wax waxu ko nag aw tur daka ne am na keneen ko wax nee na ku ma liggéeyal benn bis danaa la fàggul tuyaabay juróom-ñaar fukki borom yi xam-xam yu dund ba yàlla du nangu seen dund danaa la fàggul tuyaabay ju noonu sëñ bi ne ko ak kan mu ne ko Mbàkke xanaa foofu doy naa yam sëñ bi ne ko kon nag xam leen ni liggéeyal ma amul moroom man soo romboon ñu may sàkkatal nga ne sëñ bi la ñuy sàkkatal fii xaaral ma ñëw barkeelu ci nga ñëw tibb ci xat bi taf ci laat yi wëndeel takk ko mu dagg nga di naat la nga tafoon delluwaat ko fa nga ko jële woon ni naa bàyyi ba ëllëg mu wutal ko bisu boppam la nga jot a def te yëggul fàggul naa ci tuyaabe junniy waliyu loolu Maam Mor Jaara Mbàkke la ko waxoon kon loolu laa lay xamal ni la sëñ Tuubaa mooy koom mu dun mi moo tax man la sooy jaay sàmmun bu baax génne ci àq yi def la nga war a def joxe àddiya bu baax sëñ Tuubaa fay la waaye nag bu fekkee ne da ngaa nekk koo xam ne nag da ngay térian di nax nit ñi di def lu nekk ba noppi ni sëñ bi amul morom di ko delloo sëñ bi perte nga yoonu sëñ Tuubaa nekku ca ab taalibe day jub loolu lañ ko xamee mais boo dëngee sëñ bi soxlu ko dëng